pont Thiaroye am na buuju maa ngi ne foofu la ñuy dem buuju foofu la ñuy dem wut bagage yi bu dee dañoo dis drone boo xam ne mbëtër yi soxla nañ ko dañuy jéem ñaan suñu parents yi mu may ñu ñëw jënd mbëtër yi dindi mbëtër yi def ko si avion mun naa cee defar nag lu bëri comme ça camion oto drone avion ak yeneen matière technologique yi. damay toog am inspiration bu ñuy dem raay ba nii di wut bagage camion bu rombee bu ñu ko disee mu gaare dañuy dugg si suuf oto yi xool pièce na lañ ko defaree bu ñu ñëwee teg bagage yi commencé créer. avion dañuy jaar ci kaw bu ñu romb nii di dem da ngay taxaw xool bu ko def ko photo visuel ñëw di ko defar par pièce aile yeeg boîte beeg yëpp. affaire technologique xaw ma ci woon bu baax noonu dara ci laa commencé defal si findi feer yi amul moteur ma commencé def si carton yi carton yi simple yi boo laalee ndox day yàqu ci laa commencé def si carton yi ma commencé cee defar inspiré wu dugal ci moteur rek lampe yi. avion la matière protection bi nekk ci kaw carton plastique la moteur yi mooy dynamo yi mooy si ëpp bu drone la jóge lampe yi tamit ci drone la jóge mais batterie am na batterie nekk ci biir ñaari batterie la benn bu ne 3,7 volts la si kii la jóge ordinateur batterie ordinateur premier contact bi nekk ci kaw mooy taal moteur yi deuxième bi si suuf mooy taal led yi pour lampe yi tàkk di clignoter hélice si drone la jóge bi camion la camion poids lourd yi même matière bi tamit ñoo bokk carton plastique la bii bu bula bi mooy carton plastique mais bu ñuul bii ni ci kii bi ci valise la jógee paroi valise yi foofu la nekk. am na baara mi ngi ci biir siège ak accélérateur yi ci biir matière décoration. boo bëggee defar bopp kii yeeg siège yeeg lampe kii chauffeur bi da nga koy imprimer da ngay ordinateur nga am imprimante 3D boo ko imprimer mu imprimer la ko découpe laser mën nga cay defar forme bu la neex bu dee ma soxla commande ni damay dugg si YouTube boo tapé commande bi nu mel nii dañ la ko andil mais amul Sénégal bitim réew la nekk doo ko mën a jënd doo ko mën a commander.